ku bokk ci seen bi kii oustaz dafay laaj moom itam ba tey ji nee na dafa bëggoon nga dikkal ko ci baatab laa ilaha illallah ak laa ilaha illallahu lan mooy différence bi. waaw ñaar yëpp benn la mi ngi ajoo ci koy wax rek lii doon li arab bi pire nag mooy laa ilaha illallahu loolu mooy cosaan su fekkee waa ji nag dafa bëgg a def ko xaw sakta mooy foo xam ne daf fay noppee taxaw mën na wax ne laa ilaha illallah waaye bu doon wax ne laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi kon foofu dañuy bëgg mu wax laa ilaha illallahu loolu lañ gën a bëgg waaye bu fekkee da ngay xem foofa nag ne laa ilaha illallah ba tey baax na waaye la gën a jub gën te nekk ci arab mooy laa ilaha illallahu waaye ànd yooyu yëpp nag lam doon tekki rek lay tekki nag mooy benn bu raxma bu dul yàlla rek jërëjëf kii dafay laajte oustaz moom it ba tey ci julli la dafa bëggoon nga dikkal ko ci cosaanal julli fan la cosaanoo. julli de mi ngi cosaanoo ci santaane bi yàlla bu bàyyeekoo ci ki bind jaam yi sañ leen a sant digal leen tamit ne nañ koy julli gi ñu sant tamit cosaan la mënul yokk dara ca nguur ak yàlla ga baxi ko mënta wàññi dara ci nguur ak yàlla ga yàlla ñu ko sant bëgg ñu bénéfice wu ci moom mais santul ñu ko ngir bénéfice ñu moo tax julli malaaka yi ya ko yàlla njëkk a sant malaaka yi amul benn malaaka bu dul jullil yàlla ba yonent bi mos naa toog ba ci kanam mu ne asamaan ngi yooxu mënta ñàkk sax mu yooxu ndax amul benn place u sebre bu fa nekk lu malaaka ma nga fa sujjoot atati sama wa xuqalaha an taita benn place boo xam ne mat na sebre ma nga far lu malaaka fa sujjootal yàlla cosaan li nag bi yonent bi di defi isra ak mi'raj dafa romb malaaka yi am na ci malaaka yoo xam ne dañoo taxaw rek rukoowuñu am ci ñoo xam ne dañoo rukoo rek taxawuñu am ci ñoo xam ne dañoo sujjur rek am ci ñoo xam ne dañoo tooginu kuy taaye rek yonent bi xolam bu rëy ba ak yéene gi mu yéene xeetam wi njariñ mu ne malaaka yi de lii ñuy defal yàlla dañ ci jëlee payoor bu rëy ay waay ak yellante woon payoor gii yàlla jox ko sama xeet bi ba mu demee ba gisee ak yàlla gannaaw bi mu traversé juróom-ñaari asamaan si dem ba jéggi sidratul muntaha dem ba jéggi raf-raf dem ba féetee kaw gisee suñ borom sama borom ne ko nag la malaaka yi doon def yëpp la ñuy boole jox sa xeet wi ñoom kenn def ko ca sa xeet wi kenn nay taxaw jàng fatiha ku saar moom mooma def ko muy rukoo sabbal moom mooma mooy def ko siggi wax sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu moom mooma mooy sujjoot commencé di wax subhana rabbil a'la wa bihamdihi moom kenn mooma tamit mooy toog tamit di taaya yooyu yëpp nag la malaaka ya séddoo woon kenn ki gën a tuuti ci xeetu yonent bi boole leen ñoom ñëpp lam leen doon fay ci seen séddoo ga mu fay ko kenn koo xam ne julli na kon loolu mooy cosaan nag julli xeet wi ci yonent bi waaye julli nag naka jekk moom ba ko yonent bi julli te fu la ko fekkoon moo tax yonent bi jëliwutoon julli ndax mi ngi nii ba muy jiite ba muy rombi mala ba muy dekk baytil maqdis yàlla dekkil mbooleem yonent yi ñu def juróom-ñaari sàppe ñun yónni ña def ñetti sàppe ñun yónniw ña def ñeenti sàppe jiite na leen foofu julee ñaar rakka kon dafa doon jëli li mu julleew xeetam wi muy tusubaar ñeenti rakka ak tàkkusaan ak gexe timis ñetti rakka suba ñaari rakka loolu tamit dafa am cosaan boo gisee tusubaar nekk ñeenti rakka tàkkusaan ñeent gexe ñeent malaaka yooya taxawoon dañoo amoon ci ñoo xam ne ñeenti mbagg lañ am malaaka yam romboon ñi rukkoo dafa am ñoo xam ne ñaari mbagg lañ am ñam romboon ngi sujjóot dafa am ñoo xam ne ñetti mbagg lañ am yàlla gendeeku ca malaakaay ñeenti mbagg ya jox ñu julleeg ñeenti rakka muy tusubaar tàkkusaan gexe gendeeku ca malaakaay ñetti rakka ya jox ñu julleeg timis mu ñetti rakka gendeeku ca malaaka ya am ñaari mbagg jox ñu julleeg suba moom nga dégg alquran ne uli ajnahatin mathna wa thulatha wa rubaa ca malaaka yi loola war a julli ti mi ñëw di ñeenti yooya waaye naka jekk nag julli moom mi ngi fi woon ci malaaka yi njëkk yonent bi dem di defi isra ak mi'raj naka jekk tamit jullee ngi fi woon ci yonent ya ko jiitu woon yépp dañ daan julli ci aadama ba ci sayduna isa moom tamit bi mu ñëwee yónneeguñ ko sax dafa doon julli ba mu defagul isra wa mi'raj tamit dafa doon julli
waaye ñoom seen julli ñaar rakka suba ñaar rakka ngoon yàlla ngi tudd julle yonantu ya ko jiitu woon ci alquran tudd na yonantu yàlla Shuaybu julleem ga ne ko asalawaatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna awan nafal fi amwalina ma nashaa'u innaka la anta halimu rashid yàlla ngi tudd julleeg yonantu yàlla Isa ga ci alquran wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan yàlla ngi tudd julleeg yonantu yàlla Zakariya ga ba nga xam ne tey ma nga génn romb nitam ña ñu ngi koy xaar ca biir jàkka ja an sabihu bukratan wa ashiyan jooja yàlla ngi koy tudd julleem nga yusalli fil mihrabi wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi ci yonantu yàlla Zakariya demeet ma ngay tudd julleeg yonantu yàlla Ismaila ga wa kaana ya'muru ahlahu bis salati wa zakati yooyu yëpp gis nga ko kon yonantu yëpp a daan julli waaye seen julli ñaar rakka suba ñaar rakka ngoon moo tax yonantu ba muy dem di defi isra wa mi'raj dafa doon jëli li mu julleew xeetam wi waaye jëleewutoon jëmi julli ndax julli fi la ko bàyyi woon daan ko def malaaka yi tamit daan ko def waaye cosaanal julli xeetam wi nag mu ngi cosaanoo ci malaaka yam romboon ñi taxaw ñi rukkoo ñi sujjóot ñi yore ñeenti mbagg ñi yore ñetti mbagg ñi yore ñaari mbagg yooyu mooy cosaanal julli xeetam wi jox ko ñii di ñeenti rakka ñii di ñetti rakka yii di ñaari rakka si Ahmed Tidiane jërëjëf Oustaz macha allah